asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waaye mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaabon ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi ko nga dem defi ko. tey nag ñu ñëw yéen ci luy toj liggéey. ñii jàmbat dañ maa liggéey bari na ñii jàmbat dañ maa njibar bari na lii nag bokk na ci liy toj liggéey. baat bii ngeen di gis nag mooy la yas taxlifannahum moo gën a guddi ci alxuraan. baat bi fukki xaraf la: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, fukk. baat bi lu yéema la yastaxlifannahum. la yastaxlifannahum mii nag bari na ci lu muy dox lool, waaye tey nag dañ cee ñëw ci luy toj liggéey rek kese. yow mi nga xam ne dañ laa liggéey nga dem ba xam ko ne dañ laa liggéey, wala nga sa xel mi ngi xel yaar ne dañ laa liggéey, defal lii ci kàttanu suñu borom li may bëgg a wax boo ko defee suñu borom mën na cee def sutura liggéey boobu bu mën a doon toj nag. kon la yastaxlifannahum googu nag lu bari ay jaar la ak lu bari ay yéeme la. kon yooyu may déglu bindal la yastaxlifannahum mu baat baa ngi nii, da ngay bind bismillaahi rahmaani pare nag nga bind baat bii mi ngi nii leer na moom rek ngeen di bind. yéen koy bind nag 111 lim bi téeméer ak fukk ak benn nga koy bind 111 nag boo ko déggee mooy lim boo xam day fekk kaaf yi mooy 111 xutbu mooy 111 ñaar yooyu ci daje 111 nag mooy lim bu yéeme te am solo lool ci wàllu dundu doomu aadama gi. yow mi sikkar lépp lu lay jox nga koy sikkar man boo ko sikkaree 111 dañ ci gis mbégte. 111 day fekk 111 da lay yëkkati nga jëm ci kaw. ñaar yëpp lim boobu la ko mooy taxaw xutbu moo taxaw kaaf yi. kon bindal la yastaxlifannahum 111 téeméer ak fukk ak benn. boo ko bindee téeméer bi yoon ak fukk ak benn pare da ngay dem nag nga wut xasum xay ngay wut. boo ko wutee nga boole ko ci xasum xay ma. xasum xay nag foo dem ci jaaykati garab yi danañ la ko jaay incha allah bi. gis ngeen ko lii mooy xasum xay. gis ngeen ko ni lii mooy xasum xay. bépp jaaykatu garab boo dem ne ko jaay ma xasum xay dana la ko jaay. moom mi kese day toj cat, day dindi cat. moom mi kese ngay gis ni xasum xay mi kese boo ko amee nga di ko sangoo def ko xam cat da koy toj, da koy dindi cat. bu fekkee ne cat daa ne sa yaram nga xam ne cat a nekk sa yaram mënoo bind mënoo def dara, wutal xasum xay nga di ko sangoo lu bëree bëri. def ko ci sewo 5 litres wala sa sewo 10 litres nga di ko sangoo, amul bind amul dara, wutal xasum xay bu bari rek nga def ca sewo ba. guddi gu yoon nga koy sangoo. bu dee cat la rek moo la sonal léegi cat la dañ incha allah bi lu ci gaaw la. kon bind nga 111 ba pare ci la yastaxlifannahum. léegi wutal xasum xay mii nga def ko ci, moom lay àndal nga sangoo ko juróom-ñaari fan. ci kàttan suñu borom képp koo def de bépp liggéey bu mu fekk ci yow dina ko dindi. bindal la yastaxlifannahum ci 111 nga wut xasum xay boole ca nga sangoo ko juróom-ñaari fan. boo ko defee ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala liggéey bu mu fekk ci yow day toj. ñoo ngi leen ziar leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.